أولئك القوم لا يسعى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di santat yàlla bu baax ci li mu may nu fekk waat jotaay bi di ñaan yàlla mu nangul na ko ci daraja sëriñ bi. ginnaaw loolu bala noo tàmbali nu maase teewlu ñaanal sunu mbokk mi nga xam ne moo fi bàyyi ko muy sëriñ Mouhamad Dieng nga xam ne ayu bi si génnee keroog jotaay bi ñu koy def mi ngi fi woon ak noonu bi ñu defee jotaay ba noppi sax xéewal yi ñu doon def yëpp gis ngeen moo ko doon séddale mu dem gu gaaw te bette lool wax dëgg yàlla ñaan yàlla dolli ko yërmande dolli ko njëggal te yéegal ko ca aljana yi gën a kawe fa wetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa wetu sëriñ bu mag ba radiyallahu anhu wa ardaahu. doonoon suñ mbokk moo xam ni yàlla defaloon na ko tawfeex mu doon ku baax ku jub ku ñàkki caaxaan ku téye aw làmmiñam ku sell te bëgg xam-xam te farlu woon lool te amoon pas-pas amoon positif itam doon ko xam ni ba seet daa mel ne waxtu bi yëpp ci jàkk la ko daa jullee. xëy na moom sax daa mel bi mu demee lañ xam lu bari ci moom ndax diiru mu fi ne lu bari noonu umboon nañ ci moom waaye bi mu demee ci lañ xam yitte ju kawe ji nga xam ne moom la nekk moom ndax fa mu dëkk sori na moom jiwaalo la dëkk waaye dafa gàddaay doon wuti xam-xam nee nañ sax Ndar la njëkkee doon fa sàkku xam-xam ginnaaw bi la doog a ñëw fii ci dëkk bi di fi sàkku xam-xam yàlla dogal def na fi ab diir dama xamul diir bi fi def yàgg na am déet xam na moo la fa jiitu xamoo ñaata at waaw mat nañ ay at de xanaa ëpp bopp at te yow ñaata at nga def waaw nga xam ne kon daal ñaari at ak nangam tuuti def na ko fi waaw nga xam ne daa mel ne ci yitte boobam daal la gàddaaye doon sàkku ja xam-xam yàlla dogal man ci gàmmo gi weesu laa ko xam li ñuy jub gàmmo gi ci laa xamante ak moom ci la ñëw fii ci man ànd ak Babacar mii ci kër gi ne ma booba damaa bëgg a jébbalu ci yow ma ne ko tey ngaa dem ci sëriñ sa ndax dëkk bi bari na sëriñ yoon wi bari na ay gaa yu baax te nga dem seeti sëriñ sa ndeysaan mu jox ma ab kaamil yàlla dogal mu ubbi kaamil bi yem ci suñu mën a wax ne wa ana axtartuka fastami' lima yuuxa ma ne ko loolu xëy na ishaara la ci ne xëy na yàlla nu boole ne ko nag da nga ciy waxtaan ak say wajur suñ ci ànd ak yow bu bisu gàmm gaa nga ñëw nu jaayante ndax ne keroog ci bisu gàmm gi fii lan jaayante bi ñu jaayante itam ma jox ko al wirdul maxuus ak suróor yi muy àndal yëpp wirdul maxuus kaamil bi laa ko joxoon sax waaye seetlu naa ne na ma ko joxewoon noonu la ko jëlee sart yi itam noonu la ko doon jëfandikoo bay wu ci dara doon ko am pas-pas ne léeg-léeg wirdul maxuus seet nga jox ko nit mu ne la wàññil ma ko wala daa diis ci man wala kii waaye musta moom dara diisut ci maanaam wala boog doo ko wax dara wala nga digal ko dara ba mu wane ak tayeel wala diis wala doyadi wala loolu mosuma ko seetlu ci moom
waaw mboolem li ma ko dénkoon lépp ma nga ci doon góorgóorlu kem kattanam waxtam yëpp ci jàkka ji la ko daa jullee gone yi itam moo doon jàngal xam-xam am ci yoo xam ne moo doon jàngal alxuraan waaw loolu jëmm ju baax daal jëmm ju sell keroog la ma sëñ Ousmane Fall mi ko doon jàngal keroog la na ma nekkate waa majlis bi yëpp Mouhamad Tawhid lañ ko daa wax Mouhamad Tawhid lañ ko daa wax man xamoon di wow turoo ci moom yàlla dogal mu rusoon ma fi ne kàddoom daanaka li ma ko dégg lu néew a néew la waaw lenn laa seetlu lu mu masa loo xam ne moom bu ma masaa gëj gis dana ñëw bëccëg bi ñëw seet si ma fii waaye bu ñëwee bu lay ñaan lu leen rek lay ñaan lu mooy nag ma ñaanal ak njub rek lay ñaan wala mu ne ma dénk ma xam na bi mujjee toog dana naa ko dénk boobu ma ne ko na nga muñ waaw wara dig yi ko yóbbu man xam yaakaar naa war na yàgg ci moom ndax nun keroog ajjuma noo bokk julli fii fajar ma fajaroo fi dem Ndakaaru ca woote sëñ Muntaxa ba yaa ne gaaw bi la ko daaneel dibéer altine xam nga la dem ca ay bokkam jël si ko ci guddi ga la nopp la ci dibéer gi la ko daaneel mi nga gaaw bi kon dara jotu ko suñ ko rajo bi mi ngi naa ma keroog darse bi mu doon jàng ci miraas jàng si na ko ci ajjuma ji naa ne kon dibéer ji xëy na kon la ko daaneel altine la ko mbokk yi jël si ci guddi ga mu noppalu denc ko ci talaata bi ma ne keroog ajjuma bi rek noo bokk toog fii xam nga loolu moo la xamal dee ak dund lu jege la loolu nag man li ma seetlu mooy moom ma dem moom sama xel dal na ci moom li ma ko waxee keroog ca dañ demee ci bokkam ne leen sama xel dal na ci moom ndax moom mandargay mbaax ak mandargay njub yëpp mi ngi woon ci moom laa seetlu woon ci moom la jiitu mu ñëw fii xawma ko waaye diirub nu nekk moom ak mbaax rek laa xam ci moom moo Babacar fii ñu ne daanaka guddi gi ñoom daanaka duñ nelaw ñu nekk ci lu baax rek di julli ak di jàng bi mu ñëwee keroog ci gàmm gi tam wutal naa ko doogub xasida boo xam ne gis naa dugul bis bi set daana ko jàng Jaalibatul Maraaxib bi set da ko dee jàng wala kooku maaxoos bi itam da ko fonkoon sart itam mu ciy jéem kem kattan xam-xam itam moo ko fi indoon moom mu doon sàkku xam-xam mësta jàmbat mësuma xam benn bëgg-bëgg àdduna yoo xam ne am na ko keroog jotaay liñ doon waxtaane ci wàllu dëddu daanaka boo ko seetloo day man lépp xaalam la moom daanaka bi mu fi jógee yaakaar naa bi bayiwu fi dara luñu xanaa ay yére rek yi mu yoroon waaw rek la fi bàyyi amul leen te bañ demee ba jiwaalo fa mu dëkk ci laa xam ne ndëkkate ci ñu baax la bokk baayam moo fa jëmmal foofee waa kër sëñ Basiru ak sëñ Muntaxa moo leen jëmmal foofee ci jiwaalo waaye loolu sax mosuma ko wax mosuta wax sax jëm ci lu mel noonu moo tax noo ngi sàkku kenn ku ne nga ñaanal ko kooku mën a jàngalu kaamil nga jàngal ko kooku mënul nag nga jàng Fatiha ak ñeent fukki Ixlaas yu sell boo demee ci guddi gi ngeen kenn ku ne mu toog jàng Fatiha ak ñeent fukki Ixlaas nga yéene ko te ngeen baal ko àq rawatina gone yi ñu baal ko àq ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko te yéegal ko ca alfirdawsul a'la ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ca sëriñ bu mag ba radiyallahu anhu wa ardaahu loolu nag lu mel nii bu amee liñ ci mën a jàng rek mooy dund gi ñu dundi nii rek la demee fi ne dañuy ànd ni waaye bis set kenn ku ne mën naa dem ndax keroog ajjuma be ci waxtu wi sëñ Mouhamad moom ku nekkoon bis ne tey jii du la fekk ci suuf la lay fekk mu weddi ko keroog dara jotu ko nun ñoo fi bokkoon ne xéewal yëpp moo ko doon séddale keroog waaw dund ak dee daa jege waaye li am solo rek mooy nekk ci mbaax ba jóge fi waaw ku mat a ñee la ndax moom koo xam ne jóge na fi te bàyyi wu fi dara loo xam ne luy xajamal lu la jël moom li mu bàyyi lépp yaakaar naa buñ ko xëy moom du mat dara moom ndax dara alal bàyyi ko xanaa yéeram ak téere yi mu doon jànge kese te mënoon naa def leneen nag mënoon naa liggéey waaw fa mu dëkk bàyyi na fa ñoo xam ne ña nga cay liggéey ak yeneen kii mënoon naa liggéey
waaye daa tànn wuti xam-xam waaye daa tànn dund gi mu doon dund da ko tànn dund ko ñagas di ko tànn moo taxit am nañ ci moom yaakaar ju rëy rëy rawatina keroog bi nu demee ba man bett na mu bett koo xam ni yéex naa ko mën a jàpp ne lii wér na sax moom ñu nee nag ba muri xar kanam ba maak si mutulaa mi ñoo ànd wax mu seexu naa ànd waaye ndeysaan dañ ko fekk xar kanam bu leer lañ fa fekk mu muuñ ndeysaan si mutulaa mi bi ñu def mi ngi naan dafa mel ni kuy reetaan loolu nag mandargam xam naa ne fa mu jëm moom am nañ yaakaar daal ci ne xéwal rek dafay daje waaw ab murit dëgg murit moom ab jullit la bu wér a wér ab murit la itam murit saadiq la itam moom maa ngi koy seere waaw maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko ngërëm moom la gën a kawe waaye murit dëgg ak tumurankeem fii ci àdduna lay doon murit dëgg fii lay tumurankeem mooy li may wax lu bare bari mooy dee mooy xéwal gi gën a rëy ci murit faatu mooy xéwal gi gën a rëy ci murit ndax da ngay dellu ca ña nga soppoon suñu borom wax na ne ci moom lañ jëm wala in mittum aw qutiltum la ilallahi tuhsharuna moom ci moom lañ jëm te murit soppem bi gën a rëy mooy suñu borom ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bu mag bi te ñooñu bala nga am la nga bëgg ci ñoom da ngaa dem fekki leen te dee rek moo dox sa digg ak ñoom waaw moo tax fii yonente bi da wax ne ab kaso la ad dunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri waaw kon sëñ Muhammad jiitu nanu waaye nun ñëpp kenn ku ne na jële ci moom bind nit dana dem koo xam ni dana doy sëkk ak waare am na fi ne nit ki mën a dund nii waaye léeg rek dana am xaritam wala mbokkam wala soppeem boo xam ne bu demee rek mooy doon waar gi gën a rëy ci moom waaw la waa ji wax ne wa kaanat fi xayaatika li izaatun wa anta al yawma aw'adu minka hayyan waaw moom nag demam gi ci dem yooyu la bokk nga xam ne mboolem man li ma gën a yéem ci moom sax mooy rawatina gone dana nekk ak mboolem goneem ñëpp kontar ko kenn du ànd ak moom waaye moom gaa ñi mu nekkaloon daa mel ni ñëpp dañ ko bëgg loo xam ne keroog ñoom bi mu wéradee ñoo ko yóbbu hôpital waaw ñoo ko yóbbu hôpital lijjanti ko man mii ñoo ma woo sëñ Abdou Baax mi moom woo ñoo woo ay bokkam itam taxaw bu rafet ba niñ ko dencee Touba itam ñëpp ñoo ànd ñoom ñëpp lijjanti ba dem keroog bi ñu dem hôpital xëy na ñoom ay dongee daara lañ xam ne yoruñu lu am solo waaye lijjanti nañ dajalaatu ci seen biir ba am luñ ko mën a yóbbu hôpital booba fekk na man nekkuma fi moo tax ànd ñoom bi ñu ànd nii ànd bu rafet la kon ñoom it noo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yooyu di leen xamal ne loolu mooy adduna noonu rek la nit ki bu ngeen nekkee da ngeen di ànd boole seeni xol te yàlla rek a tax ab jàppante ak xuloo ak niiro yooyu moom lu mat a génn ci ànd la ndax fi nekk saa yoo amee jafe-jafe rek say ñi la wër rek ñoo la mën a tax waaw te am na nooy demee ak nit ñi boo demoon ba am jafe-jafe duñ sawar ci sa mbir ñoom li mu leen jaral ñoom yemuñ ci loolu sax bi ne dañoo lijjanti ba dem ba jiwaalo keroog fa laa leen fekk ñoom ñii waaw loolu nag ànd bu rafet la ànd bu tegu ci nga xam ne wala ñoom ñu bëggante woon lañ ñu ànd lañu soppante lañ noo ngi leen ci sant tey ñaan yàlla mu gën leen a dëgëral ànd yooyu gën leen a boole li ñuy sàkku fii itam ñoom muy xam-xam yàlla leen ci yàlla jox lu doy sëkk lu kawe seen jot yàlla may leen xam-xam bu ànd ak jëfe te taxawul leen boobam kon darsu bi tey daanaka foofu la lañ ko tàmbalee mooy am na gan goo xam ne gane nañu jël sunu menn mbokk
mu jàmbaaroon ci suñ biir gan googi nag moom la ñuy wax moom la ñuy wax dee nag moom gan la goo xam ni waxtu woon day ñëw waaw dana fekk doom ju baax ci biir ay waajuram mu jële ko Muhammad mi ne nañ ma yaayam moom rek la amoon ci góor loolu lépp xawma ko moom du wax waaw dee noonu lay def yàlla mu fekk doom joo xam ne yaayam ak ay baayam dañ ci moom la ñu am yaakaar mu jël ko yàlla mu fekk koo xam ni ñëpp dañ koy bëgg nga xam ne moo leen gënal seen bopp mu jëkk rek jël ko ci seen biir yàlla fekk ab sëriñ boo xam ne ñëpp dañ yaakaar ne sëriñ bi moom mooy seen delluwaay di seen yaakaar di seen wéeruwaay mu ñëw jël ko waaye nag dee moom ni ma ko waxee murit dëgg-dëgg dee xéewal la ci moom fii moom mooy kaso bi nga xam ne ci tumuranke dañ fi nekkee waaw moo tax dee dafa am ñetti maanaam nit ñi ci dee moom ñetti xaaj lañ ci ki nga xam ne daa nuuru ci àdduna ma al munhamik ni ko Imam al-Ghazali waxee ki nga xam dafa nuuru ci àdduna kooku moom du wax dara ci dee fi ne moom foo ko fekk dee sax du doon waxtaan ak moom du ko ci boole kër gu nit faatoo sax fi ne du ko bëgg a fanaan fi ne waaw dee itam da koy móol ne gis ñoo xam ne yaa ne moom te baaxul def na nag moom lu ne nga xam dañuy dee dañ koy sikk su ne ñu wax ko kooku mooy ki nga xam ne adduna rek la gis moom dund ji rek xam rek nekk fii lekk ak naan ak di jaxasoo bëggul lu xajamal loolu waaye nag kooku am na ku gën a kawe ki gën a kawe mooy at-taa'ibu ni ko Imam Ghazali at-taa'ibul mubtadi ki nga xam daa doog a sóobu yoonu yàlla kooku du ñimee dee moom ndax day bëgg a nekk fi jaamu yàlla loo xam ni ay rëcc-rëccam ak ay bàkkaaram yooyu dana xaw a set tuuti mu doog a wuy ci suñu borom loolu lay bëgg kooku fi ne du dugg ci li suñu borom wax ne man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu suñu borom da wax ne koo xam ne bëgg naa dajeeg moom day yàkkamte dajeeg yow waaye ku bëggut a dajeeg moom du bëgg a dajeeg yow fi ne ñaareelu kii nga xam ne aji sóobu nga xam ne murid bu ndaw la moom tey day bëgg a nekk fi ba def dara tuuti nga xam ne mu ragalut dee ngir ne daa bëggut a dee waaye day ragal dee ngir bakkaar yi mu nekkee ak ñàkk set geeg ñàkk jag gi mu nekkee loolu lay bañ a yóbbaale yomul xiyam kooku nag am na bu leen gën a kawe mooy al muhib ki bëgg yàlla dëgg rek ki bëgg yàlla nag moom waxtu ne foo ko fekk maa addunaa ko gënal alaxira jekk na ngir dem alaxira waaw jekk na ngir faatu ngir dajeeg soppeem ba maanaam nit ki ka mu bëgg dëgg-dëgg lépp lu nar a dox diggam ak moom loolee mooy raw sawara ci moom waaw moo tax ñu gis yenn saxaaba yi buñ demee bay génn àdduna baat yi ñuy wax waaw ku mel ne Seydina Xudayfa keroog bi muy faatu dafa ne xabibun jaa ala faqatin laa aflaha man nadima man daal sama soppe laay waaja gane ji nii loolu rëcc du ci am moom du ma rëcc mukk ci dem gi may dem ci moom waaw Seydina Bilaal ibnu Rabax keroog bi mu waaja faatu moom it gis nañ ay waa këram di jooyaloo di wax mettit week yii nu nekk fuñ koy waxe ak mettitlu mooy leen bu leen wax loolu da ngeen wax ne waa faraxa waa taraba gadan alqal ahibata muhammadan wa sahbahu ana suba laay dajejeeg sama soppe Seydina Muhammad ak gaay kon lii xéwal la te ngeen wax xéwal gi ak mbégte mi fu ñu koy waxe mi nga kon jëmmi faatu moom noonu la demee waaw adduna moom ànd bi nii la dañuy ànd rek waaye bis bu set kenn ku ne ci noonu mën ngaa dem lii darsu bu rëy la ci kenn ku ne nga bàyyi xel sa bopp nga toogaat ak sa bopp nga xisaab sa bopp nga jënd sa lu bari ci yow waaw bu fekkee ne da nga am ay bor nga teel ko lijjanti
yonente bi daan wax ne ab jullit warta am ñetti fan yum bindul wasiyam waaw de moom waxtu ne mën naa ñëw aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum yàlla na yàlla defal daal buy ñëw fekk nu ci lu neex suñu borom tabaraka wa taala kon sunu mbokk moom yàlla na ko yàlla yërëm te dolli ko njégal dolli ko yërmande boole ko ca jaam ñam gën a gërëm yégal ko ca rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ca sëriñ bu mag ba radiyallahu anhu wa ardaahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne da ngaa jóg di sàkku ji xam-xam yaa ngi ci yoonu aljana loolu rasulullah moo ko wax ci xadis boo xam ni amul benn imam ahmad nettali na ko ak at-Tirmidhi ak ibnu Majata ak ibnu Hibbaan ak al Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen ma bi tàmbalee ci man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka allahu bihi tariqan min turuqil janna maanaam ki nga xam ne daa jug di sàkku ji xam-xam kooku mi ngi ci yoonu yàlla fa huwa fi sabilillah am na xadis bi wax la mi ngi ci yoonu yàlla mi ngi ci jihaad lu tax na bu ca faatoo kooku mën nañ ko yaakaar li ñuy wax shahada dee ci jihaad rawatina nag al mabtuun moom am na xadis yu bari yu wax ne mabtuun ki nga xam ne biir lay jàmbat dabul biir la am kooku faw shahid la moom shahid la waaw te sëñ bi loolu mooy li ko daroon xam naa loolu moom moo doon li ma doon tàmbalee nu jeexale ko bunt bi nu jeexal ko rek keroog noo ngi tolloon ci summa alaman bi anna zuhdan fiha xayru daxiratin fatan yuxfiha fa kullu man summiya bismi zuhdi fa huwa mamduxun bi kulli majdi wa fihi raxatu lfata daarayni bilqalbi walbadani duna mayni inna alladina zahidu fiha abathumu xaqiqatu lmuluki la fanat waaw mooy sëriñ bi dafa wax ne ca Masaalikul Jinaan ne dëddu mooy capital bi gën ci capital yi denc bi gën ci denc yi mooy dëddu adduna ndax adduna daa xajam mooy keroog lañ doon waxtaane rek waaw dafa am mbokk moo xam ne keroog ndeysaan fii rek moo bokkoon ne sëñ Muhammad yàlla dogal mu noppalu waaw waaye daa dëggal liñ doon wax keroog mooy dëddu adduna moom ko dëddu la woon waaye dëddu ni ko sëñ bi waxee mooy capital bi ëpp solo ci capital yi mooy li nga xam ne tey boo ko xasee def da ngay noppalu adduna noppalu àllaxira doo am benn jafe-jafe ci adduna doo ko am ci àllaxira moo tax sëñ bi wax ne képp koo xam ne melal nañ la ci dëddu xamal ne yow melal nañ la ci teraanga yi gën a kawe melo yi gën a kawe melal nañ la ci maanaam ku yàlla defal nga sa xol jubluwut adduna wax naan dëdd nag mooy sa xol ci boppam bañ a jublu adduna maanaam adduna mën naa nekk sa loxo waaye bu mu dugg sa xol loolu nag ku ko yàlla defal xamal ne melo bi gën a rafet moom la suñu borom takkal moom la suñu borom melal moom la suñu borom defal dara gën ëpp ko solo ci kaw suuf ndax fi ne dëddu li fekk defagoo ko mën a goo bëgg yàlla dëgg-dëgg bëgg mën a goo jëflanteeg suñu borom jëflante bu sotti li fekk addunaa ngi sa xol looy def rek ci jaamu yàlla yooyu faw mu rax mu am ay xajam-xajam soo demee ba adduna nekkatu sa xol nag ci ngay mën a jëf lu baax lu sell lu set lu wécc lu wér lu dëggu lu ànd ak pas-pas ak positif loo xam ne yàlla rek ay tax ixlaas ci koy doog a mën a am dëgg-dëgg moo tax sëñ bi wax ne ab nooflaay da cee ne ñi dëdd fi ne ñoo gën a noppalu waaw wa fihi raxatul fata daareeni bil qalbi wal badani maanaam mooy ñooy gën a noppalu seen xel day noppalu seen jëmm noppalu
ndax ñi dëddu fi ne gis nga xew-xew adduna yi rek duñ leen ca woo kenn leen woo ci leen yu bari kër yu bari fii ne duñ leen ci boole xam nga loolu da ngay noppalu sa yaram day noppalu sa xel day noppalu mooy problème yu bari yoo xam day xew yow doo ko yëg ndax duñ la ca boole rawatina bu dee koo xam ne mën ngaa mooñ xibaar rek rajo yi moom da ngay gën a noppalu moom doo yëg li xew moom yow ci sa digg sa borom rek ci nga nekk moo tax da nga am noflaayu xel ak xol ak te jaamu yàlla gu sell moom fi ne ci dal lañ ko mëne waaw fi ne boo gisee zikr loolee def li yatma inna qalbi jaamu yàlla gu sell dëgg-dëgg ci dal nga ko mën a amee waaw ci dal nga ko mën a amee moo tax dëddu adduna ku ko yàlla defal ne sëñ bi dafa xam ne di nga am maanaam bokk na njariñ yi ci ne mooy noofalaayu adduna ak alaxira bari na yoo xam ne ci lislaam bu la ko yàlla defalee ay xeeti melo adduna alaxira la lay jariñ waaye lii moom adduna gi la lay tàmbalee jariñ boo gisee Sayyidina Ibrahima ibnu Adham daana wax ne noonu noo ngi ci xéewal goo xam ne buur yi adduna yi buñ ko xamoon dañuy ñëw xeex ak noonu ci ay jeesi ndax noonu dal gën a am ak noofalaay gën a am jàmm ji na am ba mën a toog fii waxtaan fi ne am na ñu bari ñoo xam ne amuñu ko ci kaw suuf di sëñ bi waxuma la buur yooyu gaa yu bari amuñu ko mënuñu ko am waaw fi ne bari na ñooy gis ñu leen di tudd fi ne jataay bi ñu toog nii lu bokk toog nii loolu mënuñu ko am bu ñëwoon fii kër yeneen dana fi dugg yoo xam ne jàmm du fi am waaw moo tax tawfeex ji nu am ki nga xam ne xamagut nag adduna génnagut ci xolam du mën a xam tawfeex jooju dëgg sakina mooy lépp sakina boobu mooy lépp anzala sakinata alayhim maanaam tawfeex ji suñ borom di njëkk a tawfeexal ci soobu jëm ci yàlla mooy sakinatul qalbiya mooy dalu xel ak xol loolu nag ci nga mën a jëfe lu sell lu yàlla nangu moo tax sëñ bi wax ne inna allazina zahidu fiha abad humu xaqiqatul muluki laa fanat nee na dëgg-dëgg buur yi adduna yi mooy ñi dëddu adduna ñi dëddu adduna ñoom ñooy ay buuri ñooy buuri adduna yi ci dëgg-dëgg ci wax ci wér yoo xam ne amul benn dégg nga waxi laa kon dëddu nag jotewut ak dara ak tayel jotewut ak dara itam ak yoxom waaye mooy adduna woyof ci sa xol yàlla rek di sa yitte wax naa ne ñetti xeet la ñi gën a néew doole sunu classe gi ñoom dañuy fexe ba dëddu lépp lu yàlla xaraamal loolu moo jiitu ci dëdd yi waaye ñi ci tegu mooy ñi nga xam ne duñu yem ci li xaraam waaye mboolem loo xam ne day dox seen digganteeg seen digganteeg seen borom ñu dëdd loole ba àgg nag ñi gën a kawe ak dëdd nag mooy ñi nga xam ne tey lépp lu dul yàlla rek dañ koy dëddu waaw ñun ñoo gën a kawe ak dëddu buñ seetloo itam loolu moo doon dunduk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ne ak dundam gépp ci woyofal adduna la nekkoon maanaam daray adduna mësta rëy ci moom waaw kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil loolu la waxoon Seydina Abdullah ibn Umar waaw mel ne doxandeem ci kaw suuf am na xadis bu ñu nettali boo xam ne soxna Aysa moo ko nettali boo xam ne nee na taa masa wax yonente bi ne ko ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala tastatimu llaha fa yut'imak booba xéewal daa jafe ci kër gi ne mu ne ko xanaa doo ñaan sa borom mu jox la xéewal nag yu ñu mën a xéewloo nee na bi mu koy wax yonente bi nee na waaye soxna Aysa nee na bi ma ko koy wax maa ngi jooy ngir xiif bu metti booba ci kër gi yonente bi daana teg 3 weer yoo xam ne dara cin du tàkk ci kër gi tàndarma sax ba nañ ubbee Xaybar dawuñ ci suuf dawuñ ci am lu leen suuf daanañ ko moom lañ daa jëfandikoo tàndarma ak ndox waaye tàndarma ji dawuñ ci am lu leen mën a suuf bi ñu ubbee Xaybar nag booba nag la tàmbali am tàndarma ji leen mën a doy soxna Aysa moo tax nee na bi ma waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma yaa Aïcha walladi nafsi bi yadihi law sa'altu rabbi an yujriya ma'i jibala dunya dhahaban la ajraha haythu shi'tu min al ardi ne ko Aïcha day sama borom bu ma ko ñaanoon ne ko montagne yi yëpp na ma ko defal ay or ak alal
léegi nga gis mu soppi ko defal ma ko alal ak or walakinni ixtartu juuca dunya ala shibaiha wa faqra dunya ala ginaaha wa xusna dunya ala faraxiha ne ko waaye man dama tànn xiifub adduna moom a gënal suur ci adduna waaw ñàkk ci adduna moom a gënal am koom ak alal ju bari ci adduna ne ko am njàqare yi adduna itam moom a gënal nekk fii bëgg rek ci ay mbégte moo xam ni yàlla gërëma ko waaw ne ko yow yaa Aïsa inna dunya la tambagi li muhammadin wala li ali muhammad ne ko adduna xanaa xamoo ne wa muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidina muhammad adduna yelul ci moom muy am adduna waxuma la muhammad waaye waa kër muhammad it adduna yelul ci ñoom ndax adduna ni ma ko waxe ca jataay yee wees yëpp suñ borom da koo peese ak laafum yoo nee na laafum yoo ëpp ko solo fa suñ borom wax naa keroog ne yonente bi daa mas a romb dégg nga gàtt bu dee ba medd mu ne leen ndax am na ku bëgg lii ma jaay ko ci benn dërëm ñu ne ko déedéet lii de moom sëñ bi soxlawuñ ko mu ne leen nim ñàkk solo fi yéen de ni adduna ñàkk solo fa suñu borom moo ko raw moo tax mu wax Soxna Aysa ne ko man adduna maanaam yëlul ci man ma koy am waaw yëlul ci sama ñoñ itam ñu koy am moo tax yonte bi lu ma saa ñëw ci moom yonte bi ñàkkutoon moom waaye lu ma saa ñëw ci moom da koy joxe waaw da wut nangu benn dërëm fanaan ci moom Soxna Aysa nee na mu teg ci ne ma yaa Aïsa inna allaha lam yarda li ulil azmi min arrusuli illa sabra ala makruhi dunya wa sabra an mahbubiha xanaa xamoo ne nee na wa ulul azmi ñi yàlla gën a bëgg jiital leen ci ambiyaaw yi mooy ñi gën ci yonente yi xanaa xamoo ne ñoom yàlla daa lim gërëm leen rek la gërëm ci ñoom leen rek la bëgg ci ñoom te mooy ñu muñ mbooleem xat-xati adduna yi ak mettiti adduna yi muñ itam mbooleem li nga xam ne mooy bànneexi adduna yi waaw waaw waaye ne ko nag lam digal sant ko togg ko yónnante yooyu rek moom la ma togg fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli loolu la ma wax waaw ne ko nag giñ naa ne dina muñ di topp suñu borom tabaraka wa taala niñ ko defee ñoom ulul azmi ba keroog ma leen di fekk waaw am na xadis yu bari yoo xam ne wax nañ ko keroog ci wàllu gu mel ni duñ ci jaaraat Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu wax nañ ne Seydina Omar xam nga jamonoom ci la futuxaat yi gën a bari waaye soxna Xafsa radiyallahu anha wax nañ ne keroog bi nga xamee ne xeeti màng yu baree bari dajale nañ ko ci kanamam moom Seydina Omar soxna Xafsa da ko wax ne ko waaw ginnaaw na xéewal yi ñëw na soxna Seydina Omar waxoon naa keroog ne mbub mi mu daa sol keroog ba ñuy dem saam mbub mi mu sol dañ ko daax fukki daax ak ñeent waaw ba Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah woo ko di ko wax ne ko ngir mu soppi mbub mi mu ne ko law qaalaha xayruka ya Aba Ubayda moo tax soxna Xafsa wax ko ne ko ginnaaw lay xéewal yi ñëw na man ngaa sol nag mbubb yoo xam ni moom yu baax lay doon xéewal yi itam mën ngay jëfandikoo xéewal yoo xam ni yu am solo lay doon nee na Seydina Omar ne ko yow de sa digganteeg sa borom xam nga ne nit ku ne ay njabootam ñoo koy gën a xam lam nekke nit ku ne soxnaam mooy gën a xam la muy dund te yow nekkoon nga ci ron rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw nekkoon ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar ne ko xam nga ne de yonente bi diirub mu nekk ab yonent yàlla yónni ko muy woote ci kaw suuf xam nga ne mësula lekk ba suuf dégg nga saa yu waa këram añee itam dawuñu reer waaw saa yu ñu reere it duñ mën a añ
xam nga ne diiru mu ne ci kaw suuf itam mosuñoo sax xewlu ci tàndarma ba rekk lu may biñ ubbee Xaybar ne ko xam nga ne itam ñam wuñ ko mës a jox rek da koy doy sëkk da koy doy loo noonu la ko toppee di ko wax ne ko xam nga ne daana maanaam lal bi mu daa tëdd dañ ko ci daa tegal liñ ko ci daa lalal dañ ko daa lem ñaari lem-lem rek mu tëdd ci benn bis nag dañ ko lem ñeenti lem-lem mu gën a nooy yonente bi tëdd ba fajar jege mu door a jóg bi mu jógee leen wax ne bu leen ma lem defalati lal bu nooy bii nañ ko yemale ci ñaari lem-lem rek ngir mu ñagas moom xeeti pajaas yi daanaka li ñuy wax pajaas daanaka ci daa tëdd mos tëdd ci lal bu nooy sallallahu alayhi wa sallama Seydina Omar ne ko xam nga ne Bilaal daana noddu mu yéex a génn te la ko yéex a génn mooy booba menn mbubb la yor ñu di ko fóot waaw nga xam ne yorul mbubb yu bari mi ngoog kon loolu mooy melow gaa yu baax yëpp moo tax sëñ bi wax ne inna alladina zahidu fiha abat humu xaqiqatul muluki la fanat waaw yàlla defal tawfiq yi melow rafet woowu yàlla defal na ko ci daraje sëriñ bi yaakaar naa mën na taxaw foofu boo amee benn laaj wala kii nu matale ko nu dellu nag di sàkkuwaat li ma waxoon ci njëlbeen gi sunu mbokk mi fii ñi nga xam ne moom la nekkaloon fii ñoo ngi sàkku ñëpp ñu ñaanal ko te ku ko man nga wàcceel ko kaamil ku ko xam ne kaamil bi diis na ci yow it nga jàngal ko Fatiha ak ñeent fukki Ixlaas li ñuy defal gaa yi nga xam ne ñoo dem bar sax mën naa woyof ci yow mi koy def waaye day am solo lool foofee rawatina itam ñëpp baal ko àq rawatina ñim nekkaloon ñu sëñ bu baax bu ngeen demee ñim nekkaloon ñu sàkkul ko ñu baal ko àq ndax àq daa yomb te yomal xëyam dafay téye nit lépp àq rek la waaw suñu borom buur bu baax la boo xam ni moom sa digg ak moom dara mën naa bañ a jafe waaye sa digg ak nit ñi ëllëg jafe-jafe boo am moo la koy indil yàlla boole yërëm lu ñëpp boole lu taxawu defal lu ndimbal defal lu tawfeex ba diir bi ni nekk ci kaw suuf ak nu mën a toll rek mu sàmm nu ba lépp lu ko naqari nu bañ caa dugg ba keroog nu fekki sunu soppe yooyu bismillah mas naa def bu fekkee am na benn laaj wala kii nu motale ko bismillah waaw sëñ bismillah waaw bismillah بان لكل من له مقول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أن وسيلتي هو الرسول بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني أذكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب أذكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن أستغفر الله الذي يجري الخلاء بإذنه مما جنيت ومدى أبايع يوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء وأعهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصلاة ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم